ñi ne ci ndox moomu noo ngi leen di masawu waaye li mi metti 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 wallahi gënta metti loolu daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ndam laa ko fàttiloo coono ba ak metti metti te gis nga ñi ëpp ci ñi ñëw Tuuba ay dëkk lañ gental ci ndigal bëgg seen pujji néeg yi ñu di ko seen fii ngir ëllëg mu seede leen bu nu xasee ñëw Tuuba duutuñu man lañ mënoon ca dëkki cosaan ya parce que Tuuba yaatuut yaatu goo mën a sàmmee tam na ñooñ sàmm lañ xamoon yaatuut yaatu gu ñu mën a amee ay tool yu ñu bayee te Tuuba amul ay entreprise wala ay usine wala ay société yoo xam ne ñi fi ne daañu mën a def dara li ëpp ci liñ fi mën a def bojji segal dawali sareet commerce ak taxaw ci buntu jumaa ji dara dalu la nga naan lu ma yóbbu laa bëgg naam dara dalaa méttiwut waaye ñàkk la dal ak ñàkk la dal benn waay nee na léegi-léegi nit ñaan la nga gànt ko nga jekki-jekki rombaat fam la doon ñaanee ñu di fa dëj nga waroon laaj ko ñi dëj boo demee kala ñaan nga gànt moo de ndax bokkoo ci cause bi c'est parce que dalaa ñaan nga defe ne dalay nax ba tax dimbali woo ko te mën naa am soxla si la ñaanee moo waral gàllankoor bi te nit ñi dem nañ ba waxumay wóolu yàlla waaye même wóolu nit wóolootu waaye wóolootuñ seen borom sax ndax yàqute kon loolu dafay jaadu ni politiciens yi def ba implanté wu ci biir dëkk bi infiltré ko am fi ay njaboot noonu lañ waroon a fexee ay société ki entreprise di taxaw ci dëkk bi ndax day mel ni région Diourbel rek nga doon dégg Sonacos am du noonu te Touba li fi tuxu si dëkkuñu région Diourbel kepp nit ñi dañoo jógee Saalum ñii jógee Njàmbur ñii jógee Kajoor ñii jógee fu ne ci biir Sénégal ñi bil si Serigne Touba kon pexe daa war a am ndax gis nga jamono bi nga xamee ne ñi ngi jàpp ambulant yi Dakar dama ne baaxoon na kilifa yi féetee fi seen kilifa su ma nee kilifa yi nag waxuma ñu mag ña waaye damay wax man sama classe gi dañoo war a féete sëriñ bi fenn parce que ambulant bi fi mu jaay ci Dakar lam cay am lu ca ruusee lum jax njaboot gi ak bu sëñ bi wootee mu dem dawal ca yéeneem fi mu lal lañ koy wax ne ko duutoo lal ci jamono boobu kilifa gi da ko war di bàyyi xel boo xoolee fitna ji ci dëkk bi man booba laa teel a seetlu jafe-jafe yi ak ndaw ñi ndax ab dëkk su fekkee ne jaay doo nga fa am presque ak bëre plus de 5000 licences te combat yi gën a rëy ci at mi matul téeméeri combat waa dëkk boobu bu loolu yàggee ay woyu lay créer te yooyu yëpp dañ ko war di jàngat daaw am na yu ma waxoon fii yoo xam ni dafa mel ni bàyyi nañ ci xel waaye fi mu toll li am solo mooy boo amee adversaire mu di la xeex a ko sonal da ngay fexe ba am ba autonome gis nga taalibe yi gëmuñu ku dul Sëriñ Tuuba bëgguñu ku dul Sëriñ Tuuba xooluñu lu dul moom na murid yi organisé wu di am ay entreprise lu mu ndaw ndaw baax na ndax bu fekkee ni ñi yor lu ne géej amuñu pas-pas ak pastéefu taxawal entreprise bu murid yi mën a dugg di liggéey loolu day néewal doole ndaw ñi
te bu ñu néewee doole dafay yàq seen jikko mooy li sëñ Moussa Ka naan ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax daa ceebu tey ngay añee laax lii doo nga dal waa xarnu bi parce que crise yi bi ci gën a bon mooy économique parce que économique bu ñu ko gënee suuxat muy màgg dafay jur crise des valeurs te loolu moo tàmbali di feeñ ci suñ dëkk yi même sax tàmbali naa dugg Europe parce que nit ñi dañ dul doyal tuhibbuna al maala xubban jama dañuy bëgg di ko dajale rek mais dajale ko ba duutu jeex nga jariñoo ko ba mu jeex moo dul yomb ndax jamono bi nga koy dajale ba duutu jeex ci diggante bi ngay jeex mais mënoo fee nekk di ko lekk ba mu jeex fekk dajale nga te duutu jeex ba yeggoon naa ci benn at ma ne man de am naay kër waaye d'accord naa ñu recenser ministres yi dëkk bii ak boroom xaalis yi ak kilifa diine yi yor dara ñu recenser leen kenn ku ne wax aqullaahi taalaam li mu am ñu jaay ci alal yi suqali dëkk bi waxuma Touba de Sénégal parce que kër yi lu bari benn rek nga ci tëdd lu néeg yi bari benn lu lal yi bari benn kudd yi sax luñ bari genn kudd ngay lekke te boo nelawee fàtte sa alal fàtte li nga am fàtte sa njaboot duutoo mën a contrôler dara loolu li ma ci jublu ci addu kàddu googu dama bëgg ñu dégg ko ba mu sori gis nga ki bëgg a yàq sa liggéey dafay fexe ba indi ay xewtu ci àddina bi boo ko xoolee fi ndool dafa am ay modd yoo xam ne day xew di xew yi modd yi xew di xew yi dañuy influencer jeunesse bi dañ koy bëgg soo ko bëggee waxtu jot te mënoo koo am mën na laa jaral nga def loo warta def parce que kiy agressé jamono boobu drogué la imma mu drogué wu ci sàngara wala ci ñoll wala mu drogué wu ci jikko ba dem jël jaasi gor moroomum ndeyam wala ngir lan benn lam bu mu takk mbaa benn jaaro du jéem a xam ñaata lay jar de mais moom lu mu ci mën a am lay seet kon ñi ñuy tuddee ay murit ak ñi ñuy tuddee ay tijaan wala ay xaadir wala laayeen wala lu ma ñi yàlla ma ne gan kañ la ñuy taxaw defar ay entreprise yu mag jël ndaw ñi di ci def waaye dëkk bi ndaw ñu bari amuñum xëy te pour nga am embauche sax problème la contrat bu baax rek problème la te yooyu même kilifa yi dañ ko war di saytu di ko toppatoo koo xam ne ba mu juddoo ba tey jàng ba ne ar mustam contrat bu baax musta am embauche dugg fonction publique waxaalewu ma te moo ne Kadhafi mii nit ñi daan critiquer ba gis nga fi mu mujj ak tubaab yi saa boo juddoo ci dëkkam ci ki ma ko nettali nee na sa titre foncier ak sa kayitu juddu ñooy ànd parce que dafa ne ku juddu ci dëkk bi war ngaa am wàll ci suuf si gis nga nit su ko yàlla indee jamono def ko xalifatullahi fil ard mu nekk kuutaayal yàlla ci suuf ni yàlla déye woon aadama tur yi ak mbir yi xamal ko te malaaka yi xamuñu ko loolu day wane mat gu doomu aadama war a am ci wuutu yàlla ci suuf wuutu yàlla ci suuf nag dafay ànd ak organisation naan sëñ bi da nga am whatsapp xanaa daa dof bu ma nee xalifatullah wala ma bëgg koo doon bi maanaa kenn ku ne dangaa war a jël ndono loolu ci aadama bi ñu ko ne inni jaailun fil ardi xalifa ndonal xilaafa loolu nun ñii dañu ko war a donn ci sunu maam aadama
su ma yorul WhatsApp bëgg a yilif seen ay jeunes yu toll nii ci même génération xawma WhatsApp xawma li ñuy wax ci WhatsApp xawma Facebook xawma Twitter dégg nga ñoom ñii dana ci am ku ne baraj ci barab yooyu nekk ca ba yàqoo ca barab ya bu dellu see ngi wuti garab te wolof day wax ni gubi moo gën wëri am na ko tàyyeel ba du gubi day bàyyi rek ak juróom muy wëndeelu waaye ku yàgg a bàyyi muy wëndeelu ngir tàyyeel a gubi bis dana ñëw nga wëri kon njaboot gi dañ leen a war a tal di leen yar Tuuba boo xoolee fi mu toll daayira yi dafa commencé wàññiku xam nga lu fi bari léegi association ASC ak groupement ak leneen li ci des secteur mooy yi ñuy bind par téeméer te politiciens yi di ko def maa xamul nu mu tuddati nga xam ne bala ngay doon bu foor a foor rek faaw nga am ci ñett ba ñeent wala juróom nga xam ne par téeméer lay doon xeeti daayira yooyu moo fi bari koñ boo dem am na association regroupement su ko defee kii bu génnee ne lampe bi lakk na kii génnaat ne lampe bi lëkkut ba kañ lan moo ko waral ñi waroon a yeewu am jot ci njaboot gi ñoo ko deful bu fekkoon ne nii ma def ne dojj gone yi wër maag donga yi manaan yàlla nee na yonent bi ne la ma xamakus néew ci àddina ma baaxe leen dawuma leen bu fekkoon ne kenn ku ne gox ba nga ne noonu nga fa nekkaleel Cheikh Mouhamadul Muntaqa jàmm danaan bay waaye bu fekkee ne dangaa ne ci gox ña nga dëkkal ñemewuñ laa sax gis man de fii laa dëkk waaye ku mënewut ak man ci yow la ku mënewut ak man rek ci yow la man xuppewu ma xeexuma xulóowu ma xuuxalaatewu ma xiixaanu bunt bi tamit la porte ouverte grandement pour ñépp tëjaluma ko kenn bañ naa ko ba li ndaw ñiy def ci koñ bi di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi fii lañ koy defee ba may doog a tàmbali di tabax barab bi koor gi ma fi njëkk a fekk ci kaw balcon bi laa taxaw gis xale yi samp ay camp fii ci mbedd mi di def petit camp ci weeru koor terewuma leen waxuma leen dara wanuma ne na dëkk bi bokk naa ci wala am naa ci cër déedéet dama leen a naxtaan ci anamug wax leen ne samay bokki taalibe ngeen tey ña daan def loolu tey ñoo leen dalal bi ngeen ñëwee ci seen kër way jur yi ànd ak yéen di xasida waaw bu fekkee ne nag kilifa gi bàyyiwul xel ci ni ñuy naxee njabootam ak guerre bi ñu ko lancé défi te bàyyiwu ci xel dañuy jekki-jekki di jël sa njaboot di dóor sa kaw du ñoom ñooy guerre ak yow de dañuy fexe ba théoriser sa njaboot indi yeneen idéologie yoo xam ne loo wax ci kër gi yow mi boroom kër gi sa doom ji nga jur mooy wax non léegi kër gi dem oui am non élection lay doon daayira yi bàyyiwuñ ko de mais koo gis mu bokk daayira presque bokk na parti politique aramut ayut waaye dañ leen a war a yar ba ni ñu koy defee rafet bañ xam ne ñi dëkk ci dëkk bi moom nii la ñuy falee nii la ñuy follee sa parce que préparé nañ leen donga yi amatuñ ak daje ak kilifa yi boo amee rupture boo xam ne am na seen diggante ñoom ñaar mooy sa baay jàpp na ci sa loxo yóbbu la ci ay dara Mbakke ñëw ne kat man mii sëñ Dame Faty laa jaayanteloon ngir jëmm yàlla nu ànd di jaamu yàlla mu di ma digal mbaax ma di ko gis ci moom mu may tere safaan du ma ko gis ci moom ma ne waaw mu ne kii sama dooma dama bëgg wëllëre woowee dox sa digg ak moom ma ne ko tàllalal mu tàllal ma ne ko tuf mu dem
at ba at la ñuy gisee buy ñëw indi ginaaram mbaam xaram walla lu mu am diirub loolu musuma ne ko yàlla nee na diirub loolu musuma ne ko moytul nangam diirub loolu musuma ko digal musuma ko tere moom it musta ñëw ne ma dama lay laaj dara ci yàlla boobu contrat bu mu soree googu bu amee nag tarbiya du am su tarbiya amut nit ñi dañuy tasaaroo moom moo waral tere yi ngay gis ñu dem ba yegg ci mën a duma mbaa ñu tere la mën a yegg ci lañu lay tere jar boo muytul nga laale ak ñay doxal loola benn baat gis nga tarbiya li tax mu am solo demal ci camp militaire yi rek dama xamut ana militaire ndax ñi ngi fem déet demal ci camp militaire yi téeméeri militaire buñ génnee benn baata leen di yëngal lu tax dañoo jaar quartier rampe ñu tarbiye leen wax leen sarti soldaar ci nangu sarti soldaar ci topp ndigal sarti soldaar ci bu ndigal jibee nga jëfe bug tarbiya amut njaboot geeg deru xar wuñ fees sànnee yem deru xar boo ko feesee sànni ko sebe joo ko wéeroo ko dana lakkal waa koñ ba te ndaw ñi dañ leen di indi jamono bi maanaam jur baat bi diis na waaye noonu la demee dañ leen di jur ba pare feggal doo lijjanti fu mu fanaan lu muy def ñu muy jaxasool ñan lay diisool ci lan la nekk kaay reer kaay añ kaay ndékki kañ nga yeewu jeex na communication bu baax sax amul ci kër gi même boo dajeek ñoom ci biir kër gi ku nekk gi ci portable am vie familiale bii nga xam ne dafa war a am sax amul ci biir kër gi góor gi téléphone lay séye jigéen ji téléphone lay séye xale yi tamit kazalik amul communication kon kilifa gi li ko war mooy yor layu njaboot gi te di leen tinu ak di leen wollu bi maanaam ràmmu gi tàmbali ci àddina bañ a xaar ba yowmal xiyaam ñu jël siraat teg ci kaw jahannama ngay ràmmub taalibe daa yeex ràmm fii ci àddina lay tàmbale ràmm fii ci àddina lay tàmbale bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha jëlee yanub Serigne Touba bi yor ko bari joxañ waaye benn laalu ko ci ndax sell gi ak baax gi ak teggin ya te loolu mbubbum Sëñ Touba la ku mu jotut te waroo ko sol Sëñ Touba du la ko jox waaye ñi nga xam ni ñooy sama classe gii lan lañ participer ci xilaaf ak Serigne Mountakha lan lañ ko jàppale dafa war gox boo dëkk am jàmm nit ña tarbiya ndaw ña defar leen teg leen siratal mustaqima di leen jubbanti ëmbal ñépp aw yiw yomba gis yomba dégg yomba waxal waaye yow bu sab taalibe faatoo sax am nañu bu seenu taalib faatoon boo leen ko sangaloo ñu bañ de bu ñu amul ko sang dañuy dem ba defee ne mbokkum jullit la bu ñu nawloon teeg donga yi rek tawféex day am wax naa leen ko lu yàgg ab donga du jaam ab donga du alal ab donga liggéey la ab liggéey la mais du jaam du alal ab liggéey la donga bu mu mën a doon sa doomi sëriñ a war a doon sa royuwaay bu ma soree sëñ bi danaa xool sama doomi sëriñ bu fekkee jaar na fa mu war a jaar ndax sëñ bi li mu bëggal doomam la war a bëggal ay dongaam kon nu farlu ndax man ñi ma sañ a waxal ñi ma maaseel
ñu dëkk ci suñ dëkk yi Daarul Muxti Tuuba ba noppi sunu classe gi bu ñu waxee ñu ne ay yëngal maan lañ xanaa yëngal maan a tane nag topp ci ginnaaw gaa yi di yàlla yàlli ko su muy dàllam nga faral ko ba bañ fàtte ne sax boo moytul dañuy fàtte ne Cheikhul Xadim mooy sa maam mbaa taqee nga dara ci moom loola neex defal mais honneur ak dignité ak caq bi la sëñ Tuubaa takkal ak perub diggal ba mu àndal waroo fexe kenn di ko dagg dara ci àddina jël ndax àddina bi moom laps de temps la diggante bi ngay dund diggante bi nga fi man diggante bi ngay tële diggante bi ngay quitté yii rek moo fi ne daara xaju fi lu baax sax ku ko fi bëgg a def du fi xaj waxuma ak ab safaan kon nañ farlu tàmbale sama bopp ci jëwriñ yi ndax képp ku keree ci sa biir njaboot crise économique crise des valeurs la jëm ak ñoom bu keree ci ñoom crise des valeurs mooy fexe ba la nga defaroon mu yàqu ko mbaa mu fexe ba defar duutu mën a am c'est parce que tubaab yi dañoo daw jëm ci liberté te diine waxul waxi liberté diine dafay tënk nit te ñoom liñ bëgg mooy tënki nit ñi am liberté diine duutu fi nekk naan njaalo araam na sàngara araam na nangam araam na yonent bi sax bu la neexee wax ci moom dara moo tax ñuy jàngale ndànk-ndànk di caricaturer yonent bi ba yàgg ñuy caricaturer Serigne Touba ba yàgg ñuy wut ay boroomi xam-xam yu mokkal alxuraan génnee leen ci lislaam ne leen doon leen ay imam mais wax leen ne ay góor jigéen ngeen am na France imam góor jigéen nekkal ne waxal ne yow ab jullit nga woon waaye bàyyi nga lislaam ndax alxuraan doyatu la yonent bi doyatu la xoola waa ji ciy def émission bis bu set ay bis wu ne mu génne benn numéro di dajji alxuraan te da koo jàng ba mokkal ko jàng xadiis yi ba maîtriser ko maîtriser bu yéeme ñu di ko oustaz Rachid bàyyam di am imaam ci Maroc mu xëy bàyyi lislaam ubbi ab teleem di xeex lislaam di wax ne lislaam du dëgg yonent bi nangam yonent yooyu dafa yeexe ñëw Sénégal moom la nit ñi comprendre daj ji diine xeex ko moom mooy xeexu yéefar yi fi nu tollu ci àddina liñ ci jublu mooy dañoo jàpp ne diine dafa tënk àddina bi il faut ñu fexe ba ay gëm-gëm denc ci xolu nit ñi ak seen xel yi comme ça ñu mën a développer àddina bi te développer sa àddina te développer sa àllaaxira dara jaru ko